dëkkee woon di paasante le pouvoir comme ku yor seen bong-bong di gundaandaat ci kaw alalu askan wi wéy di torox di tot ñoom loolu képp fi mu ne nii mooy seen mbébét moo tax mënuñoo tal yi tey askan wi. Alors Ousmane Sonko peut-être poursuivre grève de la faim nekk en réanimation loolu yëpp peut-être mu nekk lu alarmant ñu ngi koy wax ñu gis ne que ces avocats quand même ñu ngi internationaliser justement la lutte dem ba yóbbu ko au commissariat des droits humains. Est-ce qu'aujourd'hui jàpp nga ne que loolu dina nekk moyen de pression peut-être par rapport à l'État du Sénégal vous croyez que... Mais en termes de lutte il y a plusieurs formes de lutte et ñu ci nekk dafa am lu ñu leen jagleel avocats yi dafa am rôle bu ñuy jouer parti bi am rôle bi muy jouer des membres maanaam des organes du parti bu ci nekk ak rôle bi muy jouer les avocats ñoom ñooy nekk ci wàllum justice mais ñëpp xam nañ justice Sénégal naka la demee justice su kumba am ndey la ak kumba amul ndey. deux poids deux mesures. wala nu ñu koy waxeeti Demba amul baay Dupont am baay looloo fi am ce qui fait que tey boo njëmatee ba réew mi kenn yaakaaratul ci justice parce que léegi justice bu la bëggee jàpp yomb na léegi moom soxlaatuñu ay motifs d'autant plus que ñi ñu jàpp ñëpp ñu nekk ci kaso yi c'est presque les mêmes motifs c'est atteinte à la sûreté de l'État appel xawma lan à l'insurrection association de malfaiteurs c'est-à-dire dañu yegg ba ci di jàpp ay nit di leen boole di xool ndax xamante nañ wala déggante nañ pour mën leen boole pour ñu nekk ay association de malfaiteurs ñu naan force occulte terrorisme et cetera c'est comme si ñoom dañu yàkkamti sax terrorisme am ci réew mi ba ñu mën ko utiliser lu xew ci réew mi rek léegi seen note yi ñu bind ci terrorisme matériel bu ñu yàq sax ñu ne terrorisme bu ñu xamoon terrorisme ak li muy indi cim réew dinañ ñu musal gàngaal ñu lu baax parce que gis nga àdduna dafay jeex amul ku yaakaar ne nguur di nga ko mën a nekk pérenniser ko wala teg fi nit wéy di ko yor c'est parce que tu as une mémoire courte wala doo jàng ci histoire. Est-ce qu'ils sont dans cette logique? Mais plus que dans cette logique. Parce que le président de la République soo ko déggee il a carrément dit que du nekk ci candidat même bu fekkee ne que day am dauphin bu muy teg mais rien ne dit qu'ils sont. yamul ci loolu de. Qu'est-ce qu'ils ont fait? yamul ci loolu. lan lañ def. doo nekk candidat. li la tere nekk candidat ñëpp xam na ne dañ la sës ci miiru wis bi loolu mooy dëgg. mu neex leen mu naqari leen. oui mais à chaque fois xam na ne non je m'explique. non xaaral rek à chaque fois qu'il s'est prononcé c'était pour dire que du nekk candidat El Malick. déedéet boobu bi mu demee ba sës la dafa mës a jouer le clair obscur xam nga ne bu doon nekk bu fas yéene wul woon nekk candidat duñ fi nekk tey problème mu am tànn candidat kon rek di réglé na ko bu yàgg mais c'est parce que dem na ba amatul choix mu ne ñii nga xam ne ñoo xeex ba terema nekk candidat man du ma nekk candidat de waaye duñu am jàmm ci réew mi loolu rek moo tax xoqatal bi ak jël lu ne dina da nga koy teg ci kaw président Ousmane Sonko la preuve tey on est à 6 mois des élections en principe parrainage yi mi ngi waroon commencer le 28 août. le 28 août. mënuloo xam ki nekk candidat ci réew mi mais loolu gàcce mënu ko weesu mënuloo xam. kenn xamul kii sur la ligne de départ. mais personne parce que ñay yaakaar ne ña ngay wër di campagne ak ñay yaakaar ne yaay yow ñoom libéré nañ leen ba mën nañoo bokk dañoo xamul fi waa ji jëm rek mais bu ñu ko xamoon dinañ xam ni lay dëgg mooy taxaw xeex ngir organiser des élections libres et transparentes dans ce pays le Sénégal wala les Sénégalais mën a tànnal seen bopp mais duñ ñu tànnal ku Sénégal yi tànnal te foofu dafa am solo di tax ma ciy insister parce que tey lii daal Niger lan moo ko indi un président qui était là-bas dem na ba ne du ma def troisième candidature maanaam damay respecter constitution bi mais qu'est-ce qu'il a fait dafa tànn candidat parce que Issoufou dafa tànn Bazoum mais bi mu tànnee Bazoum yamu ci mais dafa bloqué le chef de l'opposition tëj ko mu bañ a bokk ci élection yi mais qu'est-ce que Macky Sall est en train de faire en ce moment dans ce pays ba liir naa tey ci journaux yi mu ne xawma day wàcc ci combat bi début pendant fin campagne bi yépp parce que bakkanam la ci teg pour que ñoom ñi gagné ñun xoolal
À vous entendre parler, El Malick, on a l'impression quand même que... Il a cédé à la candidature, mais pas au pouvoir. Oui, oui, ça, peut-être vous êtes libre de le dire. Mais par rapport à ce qui s'est passé au Niger, parce que damay gis ñuy joxe exemple boobu lu bëri, est-ce que tamit war nañ jël yenn exemple yi di ko même véhiculer, parce que c'est grave ce qui s'est passé au Niger. Mais justement, lu tax ñu koy véhiculer, c'est pour éviter loolu am Sénégal. Parce que CEDEAO nañu respecter africains yi, respecter seen bopp. Coup d'état boo ko bëggee lijjanti da ngay xool lan mooy indi coup d'état te coup d'état militaire, coup d'état constitutionnel moo koy indi. Des présidents wala un syndicat de présidents qui est là, qui en réalité qui s'autoprotège, qui s'organise toujours pour ne pas respecter la Constitution, pour ne pas respecter les lois, pour changer la Constitution comme bon leur semble, juste pour pérenniser leur pouvoir. Mais c'est à condamner quand même. Mais la preuve, quand la CEDEAO a voulu voter la loi pour les règles pour limiter les mandats dans l'espace de la CEDEAO à 2, il y a deux présidents qui n'ont pas accepté. Sénégal, Côte d'Ivoire. C'est Sénégal et Côte d'Ivoire. Allez voir leur trait d'union pour comprendre. Tey loolu moo dem ba indi Niger, nous ne pouvons pas être d'accord sur des putsch, mais bañ kee d'accord du tere nga wax ci parce que bëggoo mu am ci sa réew. La moo indi putsch yooyu la moo tax léegi coup d'état bu amee askan wi jóg di tàccu. Mais c'est parce que askan wi dafa sentir ne dañ leen libéré. Tey Sénégal ñu ngi dund dictature boo xamante ne nii mais nit ñi kenn nooyeetul. Kenn nooyeetul. yaa ngi koy wax tout à l'heure peut-être dañuy xaar une élection libre, transparente mais inclusive également. Mu am ay kàddu yu jugoon ne que peut-être président de la République bëggul bàyyi nguur gi maintenant dañuy xalaat sax ne que njort ne que mën na pousse lii di élection yi de 2 ans. Est-ce que mën nga yaakaar loolu peut-être ne que dafa bëgg pousse élection yi El Malick? Dara du ma bett ndax ingrédients yëpp a ngi fi. Yan ingrédients par exemple? Benn. Comprendre ma li tax ñoom mënaguñu am candidat ba léegi te bu ñu amul candidat xam nga ne du ñu organiser ñoom ay élections yu ñu bokkul. Ñaareel ba comprendre ma cette obsession à vouloir aller vers une guerre au Niger, en Afrique, dans le Sahel. Qu'est-ce que ça peut avoir comme répercussion su fekkente ne ñun Sénégal dafa nekk au devant de la scène? May rappeler ne askanu Sénégal validé wuñu ko, assemblée gisaguñu ko ba koy validé. Donc ñoom moom koo xam ne da ngay jeexal dans 6 mois mënoo décider au nom de 18 millions de Sénégalais. Waru ko xalaat. Mais ñetteel ba. xoqatal bi nekk di ñu teg ak jaay doole bi c'est comme si c'est pour que ñu fippu réew mi jaxasoo pëccaxoo xëy na mu nekk une occasion pour repousser les élections. Vous pensez? Mais dara duma bett parce que koo xam ne da nga bàyyi mbir malgré toi buggoo ko woon a bàyyi ñàkk pexe tax nga bàyyi ko noo mën a defaat pour jotaat. Mais et la classe politique dans tout ça et l'opposition dans tout ça parce que peut-être duñu toog 17 ans le président de la République Macky Sall muy décider justement pousse élection yi ak élection présidentielle lu mu représenter Sénégal. Opposition bi ma xam daal muy Pastef ak yenn parti yu ànd ak ñoom ci Yewwi Askan Wi ak yenn mouvement yu mel ne ay FRAPP ak yooyu ñu ngi xeex parce que comprendre lañ loolu ñeneen ñi nga xam ne nag leneen lañ comprendre di doxalee neneen dañ leen koy bàyyeeg. Mais lu tax ngay xaaj opposition bi. xaajuma ko. dama ci ñi ma xam laa mën a wax. On a l'impression que da nga wax les uns les autres et les et cetera. ci ñi ma mën a wax et cetera de waxuma ko xam ma comme moo ko utilisé woon li ma mën a wax mooy nit da ngay wax ci loo xam man ñi nga xam ne maa ngi jonjanteeg ñoom di wax ak ñoom tout le temps di liggéey ak ñoom mu wóor ma ne ni ñii dañoo am yaqin ni dañu war a continuer di résister di préserver la démocratie parce que xam nañu fi président Macky Sall bëgg a jëm ñooñu bir na ma ne ñoom comprendre nañu les enjeux de l'heure te ñi ngi taxaw temm di ci xeex ñeneen ñi nga xam ne comprendre nañ leneen wala jàpp nañ ne baare yi koy joxe nguur wala leneen ak leneen dañ leen koy nangul. Faites allusion à qui? À personne, à képp koo xam ne gis na ci boppam rek. Alors El Malick bon waxu pousse élection moom vraiment Sénégal peut-être on va dinañ ci waxtaanaat. Je pense que dinañ ci waxtaanaat mais. Je le souhaite pas hein mais ne soyez pas surpris.
que ñu pousse ko. oui. parce que vous avez l'impression que ñu ngi travailler peut-être ci suuf président de la République ak ñenn ci opposition bi. nee naa la parrainage bi kañ la waroon commencer. le 26 ak loi bi ñu voté sax je pense que dañ ko retardé waat encore ba fin septembre. mën a goo xam ci réew mi ka mooy candidat. ça veut dire quoi ça est-ce que mës nañ ko gis ci réew. ça veut dire que ils attendent pour trouver un candidat nga ñëw changer mode de parrainage bi def 13 députés pour que nit ku ne mën nga tëdd nelaw ba décembre nga def sa déclaration candidature. yooyu yëpp nañ ko calculer bàyyi ko xel lan moo lalu ci suuf. pour yow pousse la. on verra. alors ñu ngi koy wax participation inclusive na ñëpp bokk ci élection yi looloo waraloon d'ailleurs il y a eu le dialogue national dialogue bu président de la République tendre la main aux forces vives de la nation peut-être yenn kàddu jóg si ci dialogue boobu Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade peut-être demoon dialoguer pour mën a bokk